salaam yaa ngi A-Média Actu yaa ngi A-Média Actu boo abonné gul mën nga abonné bul fàtte bës cloche bi nga am vidéo yi di ñëw waaw maa ngi nuyu ñëpp maa ngi siyaar ñëpp waaw di jiital nag sama abonné yi waaw di leen wax ne leen jàpp leen maa ngi ñëw andi sama gis-gis si doxalinu dëkk bi parce que mbir bi nag lii nag mi ngi mujj nduru pëccoxoo waaw mi ngi bëgg nduru pëccoxoo waaw fu waay daggee si làng ji rek ñëw taxaw laaj wàllam dama ne Sénégal buñ ko séddoowee du baax de gaay yi dañu booloo àndoo takkoo doon benn kaay réew mi ñoo fi dëkk de buñ ko jéem a taal waay buñ dox si lu koy taal waay gaay yi nañ jàppalante waay gaay yi nañ jàppoo gaay yi nañu àndoo waaw cooli du yem si boppu borom waaw munoo am xam-xam am information bëgg na am information fa nga jëlee information bi ok mbir mi nag ëpp na loxo waaw man nag damay tàmbali commencé def ay chronique di wax gis-gis bi ma am di artu di yee ñi nga xamante ne ëpp naa leen niveau ba mën a gis xam nu gaa yi di doxee waaw wax nag dafa jotagul waaw vidéo bi nag gis ngeen ni mu jàllee nii léegi nga gis ay nit yoo xamante ne duñ la xam de si fenn waaye dañuy jéem a taxaw wax mais nag man di leen wax rek ne leen si bañul rek bañu ma ko si lu mu leen jaral rek man jaral na ma 10 000 fois waaw di leen wax ne leen yaay A-Média Actu officiel bësal touche bi bu xonk bi abonné nga bës cloche bi jaune bi pour notification pour yeneen vidéo yi bañ la raw waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla jàmm yàgg yàlla jàmm sax dakk ba faw waaw mën naa nekk nag gaay yi jëmbat leen jàmm ci xol yi na xol yi yaatu bu xol yi yaatoo rek ñëpp am jàmm waaw mais sa xol mënul bon nga soxor ba pare di yéene nit ñi lu baax waaw ba pare di def lu baax non waaw kon xol yi lay jiitu après esprit yi sell ñun ñëpp ñu ànd jàppoo mànkoo bëgg suñu réew bëgg taxaw jëriñ suñu réew waaw bu ko defee ku nekk du am sens interdit waaw kenn du am sens interdit waaw sens interdit bi nag li koy indi lenn la rek mooy am yéene am loo jàpp sa xol am loo yéene si nga xamante ni li nga yéene du lu baax yéene woo ko sa bopp mais yaa ngi koy yéene sa moroomu doomi aadama waaw parce que li nga loo yaakaar si moom waaw ne dafa toog sa place wala fi mu toog waru fa toog wala day jot wàllam te yow jotoo sa wàll affaire bi lépp en tout boo xoolee ay milliards lay fa lay mujjee waaw lu ñu wax milliards waaw alal bi da ko des rek foofu lay mujjee waaw
xam-xam bi projet bi duñ ko détourné de non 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 sur place mais weccet bi day seey waaw sénégalais yi nag man ak samay morom ñoo si nar a dee waaw ñoo si nar a dee parce que ñun suñu xel ak suñu xalaat mooy lu ñuy def ba am kër lu ñuy def ba am dund gu mucc ayib mais duñ ko mën a am non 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 duñ ko mën a am parce que luñ taaba taxe la luñ taaba dund bi dafa cher doo ci génn doo dajale boo feebaree moom ba dem hôpital moom buñ la bindalee ordonnance xam na ngay mujj def sa waay docteur bi ngay wax ba mu woo ba mu jekk na ko bindal ma repos même ñetti fan man xam naa li mooy feebar gis nga boo génnee hôpital bi kelek bisaab ngay uti jël ordonnance bi lem ko ba mu ron yaa may dégg parce que weccet boobu noonu yaa ngi koy korkoral paas pour semaine bi yaa ngi koy korkoral pour encadrer loo lekk yaa ngi koy korkoral ba doo tal sa yaram léegi kooku day dem tëddi këram uti limon def jus de citron xóoyal teg di récupérer rek di naan téere ko pour bu demee liggéey yi mën a am jàmm parce que bu nee dama feebar gars yi duñ ko gëm de xam lan la ñuy wax administration xam lan lay wax këyit lay xam këyit waaw moo tax nag yéen ñi activistes yi yéen ñi yor nguur gi yéen politiciens yi yéen yéen a war a dawal compréhension waaw yéen a war a dawal compréhension xam ne nag dëgg affaire yi jaxasoo na te ñun ñoo ko yëg waaw yéen a ngi sàggante di ŋàññante di xasante waaw ku ànd ak sa morom ba xëy ba saa yoo la neexee nga xëy bàyyi ko obligé di ko waaw albatiku doon noonam tout le temps chaque jour yéen a ngi emporter la jeunesse xale yi yéen leen emporter ci seen combat nag crypto personnel waaw mooy seen combat personnel waaw ni ngeen def ba mën a jot seen wàll ni ngeen di def ba daaneel ki nekk ci nguur gi yéen ngeen falu te nii ngeen di xeexee nii ngeen di doxee ñi falu noonu leen doon xeexee noonu leen doon doxee kon benn esprit bi mooy daw muy républicain te peuple bi soxlawul loolu peuple bi def na lépp li ko war ci digganteem ak yéen seen salaire du tardé politiciens yi gouvernement bi seen salaire du tardé ku ci nekk am nga fa nga xamante ne yow foofu di nga fa mën a dem jot fa sa wàll te wàll googu noonu ngeen di jot xaalis boobu ngeen di encaissé impôt sénégalais la gars yi di dajale de impôt sénégalais la gars yi di dajale ko ba mu mat takk ak kenn xamul fu xaalis beneen ak ndimbal international ak ni ko gars yi di waxee di ko xalaatee waaw te loolu kese la ak revenu état bi mu am ngeen dajale lépp compal si ñii xañ ñele aaki moo li ci des barki demoo Njaay maa ngi dégg
doomi farba ngom xoolal centaine de millions yu mu sàcc ci këram gaa yi ne da ko sàcc ci kër papam parce que il paraît que booy bi moom nee na papam day dugal xaalis chaque jour wala xawma chaque instant gàllem day dugal parfois xaalis ci biir këram xaalis bi dafa bëri nag moo tax booy bi mu ne moom il faut na sàcc si waaw tey papaam bu nekkuloon ci nguur gi som boobu da ko mën a téye kon som boobu fu mu jógee jégalu gars yi mais gars yi nañu ànd waxante dëgg gis nga liiraam mi ngi ci biir ñag bi te am na fa doole yoo xamante ni gis nga bés bu fuddoo di ngeen xam dëgg Sénégal gars yi ko jiite luñu capable kon gars yi bu ngeen bëggee jot yeneen prochain vidéo yi aboneel bësal touche cloche bi yaa ngi An-Média Actu officiel waaw benn patriote la rek benn sénégalais la benn jeune la bu gis boppam si nu gars yi di doxalee dëkk bi boo xamante ne moom am na gis-gis boo xamante ne pour mën a canaliser pour mën a artu la jeunesse pour ñu bañ a dox jëm riir si wàllum activisme wala buñ si riir di si dox ñu xam man position ak nag nan la ñuy doxee waaw parce que gars yi activiste boo fi gis dafa am engagement am position am lu ko tax a jóg loolu moom du si wàcc même bu changé camp sax si xolal du wàcc parce que objectif am yow mun nga ko bañ a gis si sa bët waaw mun na koy bañ a waxee mun na koy bañ a doxee mais objectif am waaw objectif nag objectif lañu wax muy yow lii ngay def mbir bi ngay def la nga ci jublu waaw maanaam la nga ci bëgg ci li ngay def waaw moom li mu bëgg ci li muy def mooy objectif am bu fekkee ñu xam ko ñëpp xam ko la bëgg da koy def di xeex di saaga président bi parce que dañ naan boo bëggee siiw da ngay tooñ ko siiw tu comprends les gars yi doon la ñuy def yenn gars yi attaqué ba ñëpp naan waaw gain bi mooy kan ok ñu ngi commencé nag xam mooy kan ñu koy commencé considérer day dem na bu benn instant aduna Sénégal bi maase xamandoo ko kon objectif am na ko kooku mën na xëy bis ànd ki mu doon xulool ki mu doon ŋàññi vous comprenez comme li gars yi di wax mburoog sow waxuma kenn nag parce que man tollu ma fi nekkuma fi di dinaan diw dàngam wala diw sàngam mais damay wax sama gis-gis sama gis-gis bu gàtt pour mën a canaliser la jeunesse inconscient bi nga xamante ne ñoom ñu ngi riir utali gars yi pour ñu am quelques bagages yi nga xamante ne pour mën leen contrer pour mën leen dëkku pour mën a xam en fait ñoom lan lañ leen di woon waaw parce que activiste boo gis am na lu muy joxoñ am na lu mu lay joxoñ loolu mu lay joxoñ nag moom mën na nekk objectif am mën na bañ a nekk objectif am parce que mën na ne gars yi kat lii la ñuy wax gars yi kat si lii la ñuy dox xaaral ma jublu si lii pour gars yi focaliser wu si lii comprendre nga bu ko defee kon gars yi ngànk affaire bi ñu mën a waddal ba for tu comprends léegi bu ñëwee dal gars yi mën nañ ko wax téléphone waa mais sam waa ji bàyyi li ngay def tamit
yaa ngi yàqal de wala nangam sàng mën leen en tout cas daal lenn daal mën naa leen ko xamal man instant bi nii actuellement dama soxla nangam bu ngeen ma joxee man sama yoon nekku si wala mën naa si xëpp ndox waxtaan ba juboo parce que gars yi ba leen fàtte gars yi dañoo toog si alal bu dul jeex bu dul xaaj muy état Sénégal am na alal gars yi Sénégal am na alal day waaw si loolu toog na di ko gérer dañ koy séddale ñu war ko def fi war a soxla développement fi gars yi war a mën a priorité fa lañ ko war a mën a jóg soxali ko réew mi ku nekk gis ci boppam ñoom loolu mooy seen rôle waaw si kaw loolu nag man tollu ma niveau wala tollu ma niveau maanaam tolluwaay bi nga xamante ne mën naa taxaw naan damay attaquer état kon dama bëgg mu leer gars yi pour vidéo yi bu leen ko dagg di ko collé dama leen ko ñeen ngir yàlla war a soli même bu fekkee danga koy partager sax partager ko nu mu groupé woo ma joxe ko man lenn laa wax muy damay artu la jeunesse bi nga xamante ne réer nañu utali activiste yi wala le mouvement activisme bi gars yi di wax ci internet bi am leen esprit bi nga xamante ne yow mooy sa esprit nga développé ko ba am compréhension pour mën a taxaw sax ne man damay topp diw wala damay ànd ak diw wala ma ak diw waaw wala di seetantal di xalaat waaw parce que loolu dafa baax ci doomu aadama kon gars yi xam naa bu ko defee ba fan yi rek su ma amee yëg-yëg ñëw partagé waat ak yéen ak gis-gis waaw macha allah.